Samba la ci atelier bi di Ndombo One Couture l'ami des jeunes filles l'homme d'Afrique. Place bi maa ngi koy tuddee Ndombo One Couture parce que li may def dama ci gis sama bopp xam ne amul fenn foo xamante ni bon maa ngi fay dem di yëm kenn ci lenn ci li muy def moo tax ma gëm ne li may def Ndombo One la quoi c'est unique moo tax ma tuddee ko Ndombo One Couture di liggéeyal ay xale yu jigéen parce que xale yu jigéen ñoo ëpp li may joob ak ñoom moo tax ma dem ba yokk ci l'ami des jeunes filles nekk ku gëm boppam. bi ma nekkee ci tailleur depuis young boy mënuma nettali sax ñaata at laa def ci métier bi parce que li ma fooye lay doon voilà ça me fait plaisir bi ma ko grand cheikh waxee parce que yàgg naa di rêver lu mel nii parce que am na événement yoo xamante ni jote nañ fee jaar demoon na ci genre événement yooyu noonu sax mais nekkul woon suñu gox kon donc bu ñu demee ba suñu gox tëgg damay xam ne kuy wàllu yaani sa dëkk tëggul kon nag mbégte bu rëy rëy laa ci àndal merci Allah. voilà damay commencer ci jeunes yi rek parce que lépp loo gis jeunes yi ñooy doole bi parce que mag ñi dañuy gunge rek parce que seen wàllu wéy na kon jeunes yi lépp loo xamante ni am na engagement rek jeunes yi nañ ci teg loxo quoi. te événement bi ñu jëm incha allah dafa nekk loo xamante ni c'est la première fois ma koy fekkee fii nii ci Biscuiterie yi waxuma ne mësu fee am nag mais c'est la première fois ma koy door a fekkee lu mel nii kon donc bépp jeune da nga cee war a def sa kéem kattan rek nga ñëw jàpp ci pour ñu mën a avancer jëm kanam incha allah. waaw parce que kilifa gox bi moom laay njëkk a woo muy monsieur le maire parce que lii yëpp moom la maa ngi ko ciy woo. di ci woo képp koo xamante ni fan sa Ndombo One Couture nga di ci woo képp koo xamante ni yaa ngi dëgg Ndombo One tamit te xamagoo Ndombo One di ci woo képp koo xamante ni xam nga Samba ak ñi ma xamul yëpp maa ngi leen ciy woo ñu ñëw jàpp si ci événement bi parce que nekkul loo xamante ni dama war a lim su ma limee du ma fi jógee moo tax ma maasee woo ñëpp rek su ma woowee monsieur le maire woo naa bépp doomu gox bi. waaw damay wax ne boo ñëwee ba pharmacie Coppé nga laajtee marché Ngelaw comme ñi ñëw léegi nii buñ laajtee marché Ngelaw bu ñëwee ba ci trottoir marché Ngelaw bi fuñ laajtee Ndombo One Couture dinañ leen won fee mooy place Ndombo One. waaw loolu nit mënul wax li dépassé esprit kenn ku ne sa xalaat ngay wax ak sa tolluwaay voilà noonu la demee parce que des fois bon nit day ñëw wax dëgg parce que nee nañ dëgg ñett la bi nga sut bi la sut ak bi nga tolloon kon booy sàgganee wax rek da nga xamul njëriñ la mu tolloon kenn ku ne li nga xam rek. loolu foofu ngay defee ne foofu la barrage bi nekk quoi peut-être am na ñi la ëpp doole am na ñoo xamante ni tamit ñoo yaa leen ëpp doole kon nag loolu dama ko koy bàyyee rek peut-être niveau am la quoi voilà ba bis bi incha allah. léegi kon rendez-vous. oui rendez-vous le 10 incha allah vendredi IMCA na ko ñëpp teewee bu ko kenn raté incha allah.